mbokk aboneel waaye aboneel sa xarit ñu abonné waaye aboneel. non c'est parfois bouton yi foog nga bës ko bu baax ndax mu nekk serita. allo. waay ça va. kooku kan la laale. yow c'est Yoro waay yow moi yi nga ko. mais Yoro heure bi ngay woote ma ne ci liggéey nga may woo. allo booy séeréer yow xanaa man ngaa wax ak Yoro mi di woote heure bi bo. waaw. jóge yow lan moo xew. xam na duudu xëy na baate seen xëy ajaa nga hôpital xale ya jàng man a dajj ci kër gi man ni duma kilifal man nga loolu moom du yoon wutal ci loolu waaw wutal ci loo jàpp rek. bu ma dee jaay gerte caaf dinaa génn di ko jaay ci mbedd bi. waaw jaay gerte baax na. wala nga ñu ci tool sax jël bisaab jaay ko parce que ci période bisaab lañ nekk di dëgg la di mais bu yàggee sax damay jooy ji. force waay dënd bi jëwlin. dof bi nga ma joxoon. waa ñànku lan la. daa bëgg ngeen ñëw jublu ci man rek benn yoon. man oo ma sa jot. mais boo séeréer yow sax lan nga wax nga moo sa jot. man fu ma toj bari. waxuma loolu sax yow sa bëñ ak sa karagu dañoo noo. déglu laa jàmm la. ma yow yaay mbaam. ndeysaan fan nga jaaree. nekkoon naa militaire. gis nga Casamance. repos. gardez-vous. dëgg fu nekk naa fa di guerre ba samay bal jeex. ma xëj benn boolu petit pois lekk ko xam nga petit pois benn donj bu nekk bal la. ana lu ma lay bëgg a laaj. looy laaj. mais ma ne soos yi foo ko dugal. yow yaay mbaam. waaw continuer. ma dem ba ci boppu koñ bi. ak sama tenue militaire bi jàkkaarloo camp wu rebelle yi. di leen noq ay bal. wóorut. bu nekk bal la mais ngi niwul par benn rek. ma ko geex bi ma segee laay geex bali di reposer ci ginnaaw. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Diassé. ma ne ñaan ko yow damaa dégg ne ku bëgg jigéen nga. amul wax. yaa Cheikhul Ibrahima Baba Lamine. waaw ñoo ko looy kontaan bay reetaan nii baatu ndaw see tax. sama xol baa ngi filigo. maakum irigo. maa ngi def nii leeragut ndax dafa guma choix. kon man naa. yàlla yaa baax. yàlla ba mu baxee sa ndey juddoogul. kon man naa. kon ma booy defal ñaan rek. amin xaaral ma diw sax man muslu ci cat ak làmmiñ. amiin yàlla nañu yàlla defal jàmm. duba bi gars yi bu leen fàtte abonné partage like kii day doxal mbir kontaan.